Yusuf Nabhani ak Ibnu Mayaba seen daje boobu ñu amaloon Madinatul Munawwara ko doon laaj ci mbiri tarixa beeg ay nangam nangam Yusuf Nabhani di ko tontu macha allah. waaw kii boobu maa ngi ko yor waaw incha allah daal ko lii rek xam nga Ibnu Mayaba moom yàlla da ko nattoo yàlla moom bu namul ci yow xiw rek namul ci yow xiw yàlla moo ko nattoon ba nga xam ne dafa bañ Seydina Cheikh ba nga xam ne bañ tarixa beeg ñu aju ci tarixa bi daraan wër rek di wax ak yàq nu mu def daal ba yàq tarixa bi moom amul lu mu ko jëral son moom waaw si yooyu rek la ne woon waaw di wër di wax di yàq di bind it jum gënoon a am rek mooy ku jàpp tarixa bi mu fexe ba nga bàyyi ko gis nga al mawla ma sultaan al asbax al mawla abdul aziz mooy borom al jaamiatul irfaniya al waafiya bi suruti wa fadail ahli tariqati tijaniya nga xam ne bind na ci tarixa bi téere bu am solo bokkoon ci bonk tarixa bi waaye dafa teeloon a jàpp tarixa bi yàlla def mu dajeeg Ibnu Mayaba côté ay 2000 ay 1900 kii laay wax 1908 jàpp ba 1912 yooyu daal côté yooyu waaye Ibnu Mayaba fexe di ko waxee ba baloo ko tarixa tijaan ab diir waaye yàlla da ko dimbalewaat mu mujj jàppaat tarixa bi moo tax bu dee yaa ngi aljaamiatul irfaniya yaa ngi suñu wax naan waqad tabi'tuhu maanaam bi bati amri fa nasaxa al gayru bi zaydil xayri waaw waqad tabi'tuhu bi bati amri maanaam toppoon naa Seydina Cheikh dama ko teel a topp sama tàmbali ma alhamdulilah jàpp tarixam waaye fa nasaxa al gayru maanaam keneen ñëw ne daf may laaye biir bi zaydil xayri ci xiwu gën a bëri ci tarixa bi na ma wan ma daal tarixa bi du dara al gayru boobu mu ngi ci nam Ibnu Mayaba waaw Ibnu Mayaba mooy waajooju nga xam ne moo ñëwoon naan da koy laaye biir di ko kii doo tarixa bi ba mu dañ si waaw waaye mu ne nag ba may wax loolu mu ne wanantu anna nusxa aynu rushdi fa kaana fi l irshadi gayru l xasbi ma foogoon ne dëgg-dëgg waaw nusxa bu may def mooy jëmmi njub waaye ma mujj xam ne ndeke jubluwul sax si li may wax benn irshad waaw doon wax rek wax loolu moom ba ma bàyyi tarixa bi waaye mujj na jàppaat Ibnu Mayaba xitti jooj la am waaw bindi téere gis nga séeréem boobu mustahal xaariful jaaniyin bi ak tontu bu si gaa yi def Baay Xalifa radiallahu anhu ak ku mel ni Seydi Ahmed Sukayri Ja ak ñeneen sax bari na ñu ko radd nañ ko radd yu bari saa la Ibnu Mayaba waaw léegi nag moom dafa demoon fee Madinatu Munawwara xam nga mujj gi daanaka Màkka la mujj ba mu fa nee nag yàlla def mu daje woon faak Seydi Yusuf Nabhani mu dem seeti ko di ko laaj ay laaj yi ñàkk fayda yi soof bam dajeeg moom gaa yi sax nettali nañ ne dafa nekkoon Madina daal doon weddi rek léegi nag Yusuf Nabhani ñëw fa am ku ko wax na ko gis nga sa weddi gi ak sa compte bi ngay def tarixa tijaan waaye boo nga teele fan yi Yusuf Nabhani tijaan yi muy fi de huwa mujtahidul umma wa sultaanul a'zam tijaan yi waaw mooy mujtahidul umma ku màgg la te moom tijaan yi la dañ waxee loolu Mayaba daal di nopp fan yooyu waxu dara waaw ma lay xamal ne nag xam nañ ne xamuñ bëriwuñ xam-xam gaa yi leen def xam-xam léegi nag mu yónnee ci Yusuf Nabhani di sàkku daal ne dafa bëgg mu recevoir ko mu am yu mu ko laaj ci diineem ak yooyu noonu c'est que Seydi Yusuf Nabhani daal di may autorisation mu ñëw gisee ak moom ba mu ñëwee ba toog lu mu ko njëkk a laaj mooy ala ay tariqatin kunt ban tariqa nga nekk Yusuf Nabhani na ko ala sunnati nabawiyya ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mayaba ne ko Ibnu Mayaba ne ko xaala ani al batin lu ma wax mooy maanaam batin daal tariqa kii waxuma sharia Yusuf Nabhani ne ko idan laa taqul ala ayi tariqatin bal qul fi ayi tariqatin kurse ko ci
luga al arabiyya bi ne ko kon bul ma wax ala danga may wax fii waaw li anna ala lil isti'la wa fii lil ixfa boo ma waxee fii daal comme baatin nga si nam mu fii nga may wax waaye dama wax ala def naan dang si sunna si laa nekk mu ne ko Yusuf Nabhani ne ko wa ana kuntu fi tariqi Shaadili ففتح الله علي بأفضل طرق فسرت في طريق شيخنا وسيدنا ومولانا أحمد التيجاني أدامها الله وأظهرها على رؤوس الأشهاد منكم من دي طريق الشاذلي لا نكون waaye yàlla defal ma fatu ba wan ma tarixa bu gën ci tarixa yi te mooy tarixa suñu sëriñ suñu sang Mawlana Ahmad Tijaani tarixa boobu yàlla na ko yàlla saxal yàlla na ko yàlla feeñal ci kaw ruus yëpp wala saadat mawruda ila yawm alqiyama yàlla bu mu dañ di rootuwaay ba yawm alqiyamati maanaam daal kon léegi wan na ko ne ko man tijaan la ibni mayaaba na ko ahuwa maahu sallallahu alayhi wa sallam fi zamanin waxidin ndax Cheikh Tidiane moo yonent ñoo bokkoon jamono Yusuf Nabhani na ko azamanu kulluhu lahu sallallahu alayhi wa sallam mundu bi'athatihi ila qiyami saa li anna millatahu laysat bi munqati'atin kal anbiya qablahu wa li annahu sallallahu alayhi wa sallam dégg nga xayun Yusuf Nabhani na ko mu ne ko ndax mayaaba da koo laaj ndax Cheikh Tidiane dafa bokkoon ak yonentu jamono moo ko tey waaye dafa am lu mu bëgg laaj ci kanam moo tax Yusuf Nabhani na ko jamono ji yëpp jamono yonentu la bañ yebalee yonentu bañ ko yónnee ba yowmal qiyaamati di jot jamono jooju yëpp jamonoom la ndax millaam yonentu du dagg comme anbiya yu jiite woon nga xam ne dañ lay yónni ci aw xeet wala ab diir wala ab nangam mais yonentu du loolu na ko yonentu sallallahu alayhi wa sallam xayyun dafay dund teewut li qawli taala wa shuhadaau axyaun inda rabbihim yàlla dafa wax ne ñu shahid yi ñu ngay dund fa seen borom te wa huwa sallallahu alayhi wa sallam moom yonent bi fawqa shuhadaa yi mu ci kaw ñu shahid yi moo leen kawe bi alfin wa thalathamiati darajatin si junne ak ñetti téeméeri daraja waqiila waxeef nañ la sax laa nihaayata amul nihaaya bu ñuy xam naa nangam la leen kawe yonent lu mu kawee ku dul moom kenn xamul waaw Yusuf Nabhani na ko li anna li kulli cheyin xaddan lépp mbir rek am na dayo illa fadluhu sallallahu alayhi wa sallam ba mu des ngëneelu yonent sallallahu alayhi wa sallam kooku amul dayo bañ koy dayo waaye daal li mu la mën a waxal ay Cheikh Tidiane boo ko noog moom jamono yooyu déedéet yonentu jamono ji yëpp jamonoom la jamono ji ñi nga may laaj ñi sax jamono yonentu la ibnu mayaaba daal di ñëw nag na ko laajaat Yusuf Nabhani ne ko maa uxida minhu manaaman naamalu bihi wa nahnu bayna aydina maa uxida minhu yaqdatan boobu loolu la bëggoon a laaj maanaam luy ba yonentu gaañoo leneen lii wul yàlla di wax ne yonentu moo ko jox ndax dañ ko jëfee wala duñ ko jëfee loolu la bëgg a laaj moo tax mu ne ko ndax ñoo bokk jamono bëggoon mu ne ko déedéet mu ne ko nangam waa far waaji na ko jamono ji yëpp jamono yonentu la léegi mu ne ko ndax luñ jëlee ci yonentu moo imi mayaaba mu ne ndax lu nit jëlee ci yonentu ci ay nelaw ndax danañ ko jëfee te ànd ak ne lañ jëlee woon ci yonentu ci yeewu mu ngi ñun ba léegi xaddis yi naan yonentu ci solo ci moom gàkkaarloo moom mu ngi ci ñun ndax buñ amee ci yonentu ci nelaw dara ci nelaw dañu ko jëfee mu ngi bëgg a wax tarixa bi te tarixa bi sax Cheikh Tidiane jëlu ko ci ay nelaw waaye Yusuf Nabhani du ko wax loolu sax moom da koy tontu rek si lum laaj qaala lahu naam ala al ayni ala al rasi wal ayn mu ne ko waaw luñ jëlee ci Yusuf Nabhani ne mayaaba ne ko waaw luñ jëlee ci yonentu ci nelaw dañ koy jëfee de waaw li anna ru'yatahu ngir naka gént yonentu sallallahu alayhi wa sallam saxiixatun loolu lu wér la li anna ru'yatahu sallallahu alayhi wa sallam saxiixa léegi nag wa in ixtala shay'un mimma uxida minhu fa min sam'i saami'i li annahu sallallahu alayhi wa sallam ma yantiqu an il hawa mu ne ko bu fekkee ne la waaji jëlee ci moom ci nelaw dafa am dara lu ci am benn sikk rek sa dégg kay dégg la waaji nam déggee moo am problème waaye yonentu moom maa yantiqu anil hawa lu mu la jox ci nelaw ak lu mu la jox ci yeewu yëpp dañ koy jëfee mu ne ko wa lidalika qaala sayidna wa mawlana Ahmad Tijaani mu ne ko loolu moo tax Cheikh Tidiane waxoon moom ne ida samictum anni cheyan fa zinuhu bi misani sharci fa maa waafaqa fa xuduuhu wa maa xaalafa fatrukuhu loolu mu ngi ko bëgg a wax ne ko Cheikh Tidiane mën naa wax dara te ku koy déggam gi du normal xam nga kalaamul awliyaa yi la si fahamu Cheikh Tidiane mën naa wax dara ku ko solo si moom na mu ko déggee ba taaliq ko fekk Cheikh Tidiane waxee wutoon foofu
léegi nag boobaa bu ngeen déggee dara Cheikh Tidiane nañ ko xool ba xam dëppoo na ak sharia parce que te ko dégg mën na koo déggee lu dëppoo ak sharia waaye Cheikh du wax lu dëppoo ak sharia boobaa nag bu dëppoo ak sharia ñu jël ko bu uutee ñu ba ko loolu mooy ki am dégg ci dara yonantu itam bu amee problème rek fa min sam'i sami' waaw kon wala sax ñu fenal ko Seydina Cheikh loo xam ne dañ ko fenal te waxut ko boobaa du dëppoo mën naa bañ a dëppoo ak sharia waaye mën na koo wax it ki ko riwaaya ci moom déggam moom gàtt jotut dégg Seydina Cheikh mu waxaat ko ne ko tamit yonent itam looloo taxoon moo xam ne kullu ma balagakum min al xayri fa amalu bihi walakum ajruhu maa lam yuxaalif al kitaaba wa sunna bépp xiw daal boo xam ne jot na leen na ngeen ko jëfee ndax yool ba da ngeen si am yool feeg uuti wut ak alquran ak sunna Yuusuf Nabaani na ko looloo tax nag kaana ahadis kathira maamul biha lam tasax bëri na xadis yu wérut te ñu ngi koy jëfandikoo parce que xiw woo moo tax buñ xoolee ne wuti wut ak sharia wuti wut ak alquran wuti wut ak sunna xadis ba wér naa wérut amatul njëriñ dañ ko jëfee parce que xiw woo sa nekk tax waaw kon nag yonent bi rawatina ibnu Mayaaba ne ko yaa sayyidi ra'aynaahum yuxaalifuuna sharia gis nañ tijaan yi ne dañuy wuuteeg sharia aka bañ tijaan kii xaala lahu Yusuf Nabaani ne ko wa maa hiya wal iyaadu billah lan lañ wuuteeg tijaan yi ñu ngi muslu yàlla lan lañ wuuteeg sharia kon maa ngi muslu yàlla ci wuuteeg sharia bi qaala ibnu Mayaaba ne qawluhum annahu sallallahu alayhi wa sallama katama hada al ilma ila cheikhihim walkitmaanu muhaalun alayhi sallallahu alayhi wa sallam mooy lañ wax ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa nëbbu woon ab xam-xam boo xam ne seen sëriñ la ko jagleel te nëbbu dafa jomm ci xaq yonent sallallahu alayhi wa sallam waqad qaala parce que yonent waxoon na ne maa taraktu shay'an yuqarribukum ila aljannati illa wa amartukum bihi wala yuqarribukum min annaari illa wa nahaytukum anhu waaw mu ne ko ndax yonent dafa waxoon ne amul dara lu leen di jegeel si jëm ci aljana lu dul ba digal naa leen ko amul dara lu leen di jegeel safara lu dul ba tere naa leen ko kon mu ne ko yonent daal nekkutoon dara qaala lahu dalika qaalahu sallallahu alayhi wa sallam Yusuf Nabaani wax ibnu Mayaaba ne ko déet nëbbu goo kay yonentoo ko waxoon yonentoo wax ne nëbbu na dara de kon bul wax nëbbu dara de qaala ibnu Mayaaba ne ko min ayna qaala dalika fan la yonentu waxee ne dafa nëbbu dara yaa sayidi yow sama sang Yusuf Nabaani mu naan ko yaa sayidi waaye gëmu ko sax qaala mu ne ko moom Yusuf Nabaani ne ko qawluhu sallallahu alayhi wa sallam mooy wax yonentu jam wax ne anna allah nu waxee inna allah naka yàlla ansala alayya thalathata culumin ilmun amarani bi tabliqihi lil aamati wa huwa alladi alayhi dacaayimu islamikum wa ilmun amarani bi tabliqihi lil xaasati wa ha ana uclimu minhu aba bakrin wa umar wa uthman wa aliyin karamallahu wajhahu wa ilmun umirtu bi kitmaanihi an saa'iri nnaasi waaw mu ne ko yonentu moo waxoon ne kat yàlla wàcce na si man ñetti xam-xam benn bi mu digal ma ne ma naa ko jotali ñëpp te ci boobu si la seen kenoy lislaam nekk mooy sharia ak xam-xam boo xam ne yàlla daf maa digal ne ma jotali ko lil xaasa ñeel xaas yi maanaam du ñëpp a koy xam ñenn ñi laa koy xamal kon yonentu boo xamalee ñenn bàyyi ñenn kay kon nëbbu na ñenn ñi mu ne ko xam-xam boo xam ne da maa waxoon ma xamal ko ñenn ñi yonentu ne ko yëgal ne yonentu ne te man nag maa ngi ciy xamal waxut xamal naa ko de maa ngi ciy xamal Ababakar ak Omar ak Usmaan aliin karamallahu wajhahu ñoom de maa ngi leen ciy xamal ak beneen xam-xam boo xam ne dañ moo digal ma nëbbu ko mbooleem nit ñi kon kay yonentu sallallahu alayhi wa sallam digal nañ ko nëbbu léegi nag Yusuf Nabaani wax ko ne ko fa in lam yakun cheikhuna min xaasati fa laysa lil xaasati shay'un siwa al anbiya bu fekkee cheikh Tijaani bokkul ci xaas yooyu nga xam ne danañ xam lu am yi xamuñ kon xaas amut waaw ndax id huwa sharif cheikh Tijaan sharif la al aalimu borom xam-xam la al waliyu wali yàlla bu mag la kon kay bu bokkul ci xaas yi ñen kan mooy xaas te itam nga xam ne taxirul bayaan li waqtil amal jaayis boo demee ci usul dañuy wax taxirul bayaan an waqtil amal taxirul bayaan ila waqtil amal waqtil xaaja kada wa kada mu ne ko kon taxirul bayaan li waqtil amal ko jaayis na léegi sax nag sa wax jooj nga wax sax ci jëf ji nga xam ne yonentu jotalut woon ko ci dundam
comme yow ni nga ko tuddee a huwa dikrun aw am istixfar am salaatu alayhi sallallahu alayhi wa sallam ndax dikkar bi nga bëgg a wax ndax tijaani dikkar la ñuy def tudd laa ilaha illallah wala listixfar la yonentu andiwutoon jotaluwutoon la nëbboon wala salaatu ala nabi parce que ñun ñi si kara mun nëbbu dégg nga mu ne ko kon loolu fala yastubadu hada illa jahilun dégg nga mutaannitun ku réer te ëppal rek moom mooy soril mbir yi di wax naan ay lii nangam waaye lii amul luñ fi nëbb ibnu mayaaba waxaat ko ne ko yaa saydi ra'aynaahum yafaluuna maa yuxaalifu sharia gis nañ leen ñuy def lu wuteeg sharia qaala lahu wa ma huwa waliyaadu billahi lan lañ def lu wuteeg sharia ñu ngi musul yàlla ci wuteeg sharia qaala ibnu mayaaba ne ko qawluhum innahum laa yamuutuuna ilaa ala xusni alxaatimati ñoom ñoo wax ne ñoom tijaani duñ dee lu dul ci mujj gu rafet mujj gu rafet rek lañu xam ñoom daal dañu am mujj gu ñaaw wa annahum sin ak na ko ñoom amanu wóolu nañ min makrillaahi ci pexe yàlla qaala lahu dalika qawluhu tabaraka wa taala yusuf nabhaani ne ko loolu waxi yàlla la si li nga wax ne ñoom duñ dee lu dul ci mujj gu rafet loolu yàllaa ko wax fi kitaabihi ci téeréem bi wa qaaluhu sallallahu alayhi wa sallam yonentu wax ko fi sunnatihi ci sunnaam qaala ibnu mayaaba ne ko ayna qaala dalika fan la yonentu waxee loolu fan la yàlla waxee loolu yaa sayidi yow sang bi yusuf nabhaani qaala yusuf na ko qawluhu taala mooy waxi yàlla jëmi wax ne wa daakirina allaha kathiran wa daakiraati aada allahu lahum magfiratan wa ajran aziman ñuy tudd yàlla lu bëri ci góor ñeeg jigéen ñi yàllaa leen préparé njéggal préparé leen yool bu mag ku yàlla préparé loolu mënu am mujj gu ñaaw ne ko ak yàlla waxaat ne fa qultu staghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdikum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran yàlla moo wax ne ñuy def istixfaar yàlla dana leen jéggal te moo leen préparel aljana ki ay dex ku yàlla préparel aljana ki daf may amee mujj gu ñaaw yow tamit ma yaaba beneen bi tamit yonentu moo wax ne mu diimul istixfaari wa salaati laa yaxulu baynahu wa bayna aljannati ila an yamuuta koo xam ne dafa saxoo istixfaar ak julli dégg nga ci yonentu bi kooku dara doxul diggante moom ak aljana lu du dee te tijaani nag wax dëgg yàlla ku xam-xam na ñoom dañoo soxoo istixfaar ak salaatu ala nabi mu ne ko nag fa hada kulluhu jaizun lii yëpp dafa dagan li anna ashaabu dikri wal istixfaari wa salaati ala nabi laa yamutuuna ila ala husni alxaatima ñi nga xam ne ñooy borom tudd yàlla di borom istixfaar di borom julli si yonent yi ñooñu mënuñoo dee lu dul ci mujj gu rafet nag waaye aw amma xawlu ko sa wax ji nga wax ne innahum aminuuna bi makrillahi li nga wax ne ñoom tijaane dañoo naagu ci yàlla maam dañoo uulu daal ba ëpp mu ne fa dalika shay'un laa ujibuka anhu mbir la moo xam ne du ma la si tontu lu tax mu ne islaw kaanu buñ nekkoon ñoom tijaan yi aminina di way wóolu min makrillahi ci pexem yàlla maa xajjoo ko noon duñ xaj wala salloo ko noon duñ julli wala tataharoo ko noon duñ laab min al ahdaasi ci toji jëlatu ko kon lu tax ñuy def loolu yëpp mu ne man nañ koo def nag pour ala kulli haal daal ñu ngi def loolu waaye seen wax ji daal dafa uteeg seen jëf ji mu ne ko kon nag fa in qulta hada fi'lun fa'aluhu muxaalifun li qawlihim bu fekkee da ngaa bëgg a wax ne jëf la joo xam ne dañ koo def waaye dafa uteeg lañ wax parce que ñoom dañoo wax ne ñoom wóolu nañ ba pare te ñu ngi jëf ji dafa uteeg loolu Yuusuf na maari na ko kon nag alhamdulillahi fa hada qaaluhu sallallahu alayhi wa sallam hada qawlu sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy wax yonent mu wax ne rahima allahu man xaalafa qawluhu wa fi lxayri amaluhu yàlla na yàlla yërëm nit koo xam ne dafa uuteeg lam waxoon di jëf leneen te fekk la muy jëf mooy xiw waaye wa rahima allahu abdan ida xaala charran tarakahu wa faala alxayra wa in xaala alxayra faaluhu yàlla na yàlla yërëm jaam bi nga xam ne heure bu waxee aw xay aw safaan bàyyi ko fële def xiw waaye bu waxee xiw rek def ko kon boo waxee ne tijaani lañ wax ak la ñu dafa uute mooy lañ wax kon yow aw xay la ci yow waaye la ñuy def xiw la kon ñooñ lay yonent di wax ne wa rahima allahu abdan ida qaala charan tarakahu wa faala alxayra kon tijaani ñooy xadis boobu ba pare nag tegal ko si ne ko nag ayna dahaba aqluka yaa shinjiti ayna dahaba aqluka yaa shinjiti ay yow ibnu mayaaba sa xel mi fu mu ne man ndax da ngaa jàggut gaa yi dégg nga ba tey xaala ibnu mayaaba waxaat ko na ko raaynaahum gis nañ leen ñoom tijaane yafaluuna ñuy def maa yu xaalifu sharia loo xam ne day wuuteeg sharia moom toujours rek tijaane lépp lu ñuy def rek pour moom fa wuuteeg sharia
ndax gàtt xam-xamam rek qaala lahu Yuusuf Nabaani ne ko wa maa huwa wal iyaadu billah lan lañ defati lu wuteeg sharia hay waay ñu ngi muslu yàlla ci wuteeg sharia bi qaala lahu mu ne ko xawluhum mooy seen wax ji ñu wax ñoom tijaani ne inna al waaxida naka kenn minhum ci ñoom tijaani benn tijaan afdalu moo gën min al arbaina ci ñeen fukku jullit min si waawum ñu dul tijaan jullit boo xam ne jullit buy rafetal la buy jaamu yàlla di julli di xoor di moytu yu boni te du tijaan benn tijaan moo gën ñeen fukki jullit yu mel noonu mu ne ko seen wax jooj daful teg sadaade te waqat qaala sallallahu alayhi wa sallam yonentu waxoon na ne afdalul quruni qarni suma alladina yalunahum suma alladina yalunahum yonentu moo ne woon gën daal mooy sama xarnu bu ma nekk topp xarnu bu leen bu si topp xarnu bu si topp kon ñetti xarnu yooyu daal ñoo gën waaye ñoom dañoo bëgg a wax ne ñoo gën ku dul ñoom dégg nga boo génnee xarnu yooyu ku dul ñoom rek loo rafetal rek ñoo la gën qaala lahu dalika qaalahu sallallahu alayhi wa sallam Yuusuf Nabaani ne ko loolu yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax di yonentu moo wax ne qaala yonentu bi moo wax ne sallallahu alayhi wa sallam al muminu daakiru dégg nga afdalu min arbain mimman siwahum ila yawm alqiyamati wa fi riwayati muslim bu dee si muslim la muslim dafa soloone yonentu dafa wax ne kathiru dikri afdalu min al arbaina mimman siwahum ila yawmi alqiyamati yonentu moo wax ne ku bëri looy zikar koo xam ne suba ngoon yaa ngi zikar kooku de afdalu min al arbain moo gën ñeen fukki julli ñoo xam ne min siwahum bokkuñ si ñi zikar lu bëri ila yawmi alqiyamati te tijaani nag wax dëgg si karkati lu bëri nañ kon lii loolu noonu ñoom ñu wax waxuñ ko yonentu moo leen ko wax qaala ibnu mayaaba waxaat ba tey ma ngay laaj rek di def ne raay naawum gis nañ leen yafaaluuna ñuy def maa yuxaalifu sharia lu wuteeg sharia qaala lahu wa maa huwa waliyaasu billahi Yuusuf Nabaani ne ko lanati la ibnu mayaaba ay ñun ñu ngi muuslu si wuteeg sharia bi qaala mu ne xawluhum mooy seen wax dañ wax ne inna salaat alfatixi naka salaat alfatixi afdalu moo gën min kitaabillahi si téereb yàlla bi dégg nga mu ne ko déet ci Cheikh Tidiane waxul ne moo gën téereb yàlla bi dafa wax ne salaat alfatixi am na ñoo xam ne moo gën si ñoom jàng alquran kon ci xaalu nit ki la waaye duwul alquran moom gën rek la fare gën rek waaye nag bëri na jëf joo xam ne yow mën naa gën ci yow te gënul ca kee bëri na jëf joo xam ne moo gën ci yow te fekk kii la lay gën ci moom waaw comme jigéen tey jiyaat lu muy baax xaja gën ci moom jihaad yi am na koo xam ne nit ñaa ngay jihaad yaayam nekk am màggat yonentu na ko yow nga toppatoo sa yaay moo gën leen jihaad keneen naa kooku toppatoo yaayam ci xaqam moo gën jihaad kële xaj ci xaqam moo gën jihaad waaye tekkiwul ne lii moo gën lee kon si xaalu nit ñi la léegi nag Yuusuf Nabaani ne ko qaala yi dégg nga te yaa saydi mu ne ko kon ñoom dañoo wax ne salaatul faatiha moo gën yaa saydi qaala Yuusuf Nabaani ne ko qaalahu sallallahu alayhi wa sallam yonentu moo ko wax di moo wax ne rubba qaari il qur'ani walam yatadabbar bi maanihi wa yata'ammal dégg nga arkaanahu wa mabaani fa alayhi laa lahu bëri na kuy jàng alquran te amul seetantal ci maanaa yeeg mabaani kooku alquran alayhi laa lahu maanaam xujjatun alayhi laa lahu kooku alquran musibaam la waaye du ci yow waaw kon loolu la Cheikh Tidiane di wax tamit kon ndekete si xaali waaji la wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam ak yonentu daf mas naa wax ne Yuusuf Nabaani ne ko yonentu mas naa wax ne alaa axbirukum bi aamili xayrin wa huwa fi amali sharin man ndax duma leen xibaar ki nga xam ne mu ngi jëf jiw te fekk moom mu ngi defaw xay maanaam mu ngi si koo xam ne aji def yiw la te fekk jamono jamiy def yiw mu ngay def xay nag qaalu ballaa ya rasulullah ñu ne ko xamal ñu ko loolu moom nu mën a demee kuy def yiw te fekk ma ngay def xay qaala yonentum nee na leen qaari'ul qur'ani min gayri tadabburin wala ta'ammulin mooy kiy jàng alquran te amu ci tadabbur amu ci ta'ammul maanaam du topp dara ci alquran ragalu dara lu muy tere waaye jëfiwu dara lu muy digle qaala ibnu mayaaba nahaat ko ra'aynaahum gis nañ leen ñoom tijaani yafaaluuna ñuy def maa yuxaalifu sharia lu wuuteeg sharia dégg nga qaala wa maa huwa wal iyaazu billahi taala waaye lanati la lan la tijaani def lu wuuteeg sharia yow ibnu mayaaba muslu yàlla nag ci wuutee ak sharia qaala mu ne ko
moom ibnu mayaaba mu wax yu sunu baay ne ko taalamu maa fi ziyaarati min alxayri wa maa fi taqaatui min alcharri yow de xam nga lu nekk ci ziyaara ci yiw xam ci li nekk ci dagg ay bokk jullit ci yow xay te wal qawmu manau ziyaarata ala anfusihim te gaañi kat te mooy tijaani tere nañ ziyaare seen bopp dégg nga qaala lahu laysa zalika kadalika Yuusufa na baani na ko déedéet loolu nekkeewul noonu de du li nga wax de ñoom tijaani yazuruuna danañuy ziyaare kullal muslimina jullit yëpp wa yahduuna amwaaluhum danañuy haddiyaal seen xalal jullit yi wa yatasaddaquuna ñu ngi joxe sadaqa di asaka di joxe sarax walakin muwattiniina qulubuhum ala anna tariqahum hiya afdalu turuq luy dëkkal seen xol yi mooy ne tariqa tijaani moo gën beneen tariqa is law raaw afdala minha la wajaba alayhim intiqal ilayhi buñ gisoon ne beneen tariqa gën na tijaan ko noonu dafay war ñu dem tuxu dem si kooka summa ila gayrihi topp ñu gisaat ne beneen moo gën ñu tuxaat fa aydan haysu raawhu afdal bañ gisaatee ne boobu moo gënaat bu ko defee ñuy toxalu di toxalu fa yasiruuna muzabdibiina bayna dalika la ilaha haulaay wala ilaha haulaay ñu mujj nag nekk ay nafiq waaw kon daal nit ki sa sëriñ ak sa tariqa da ngaa war a gëm ne ñoo fi gën ñoo fi raw ñoo fi gën a mën a defar nit nga em sa jàpp ko loolu lay nit di jariñee waaye boo gisee ne bii moo gën nga dem di saan ne bee moo gën bu yàggee yow am naa feq nga muzabdibun bayna dalika laa ilaaha illallaa wa laa ilaaha illallaa kon waxuñ ne ñoom dañoo dagg julli di waaye dañoo wax ne seen sëriñ ak seen tariqa doy na leen wala si beneen tariqa ak beneen sëriñ loolu mooy maanaa ji ba tey ibnu mayaaba ne aat ko raaynaahum gis nañ leen ñoom tijaani yafaaluuna ñuy def maa yuxaalifu sharia moom toujours rek maa yuxaalifu sharia moom lépp wuuteeg moom ak sharia man xaw ma ban sharia la ibnu mayaaba yore man gis nañ leen ñuy def lu wuuteeg sharia qaala wa maa huwa waliyaadu billahi lan lañ defati ñoom tijaani lu wuuteeg sharia waaye waliyaadu billahi ñu ngi musli yàlla ci wuuteeg sharia waaye qaala mu ne ko salaatun ala nabi ak julli daal guñ yore gu ñuy def ci yonantu indahum salaatun ala nabi indahum jaaluha def nañ julli googa afdala min kitaabillahi mu gën alquran wa min salaatihim mu gën seen julli lil faridati ci farata julli googu sax seen salaatu googu de moo leen gënal sax julli farata qaala lahu wa maa hiya Yuusuf nafaali ne ko ban julli la wa fi ay cheyin jaaluha afdal ak ci ban mbir lañ ko defee mu gën min kitaabillahi wa min salawatihim qaala hiya jawharatul kamal ibnu mayaaba ne ko mooy jawharatul kamal moom moo leen gënal seen julli de mu ne ko àndu tax mu ne ko wa jaaluha afdal li salaatihim lil faridati bi tayammumi def nañ ko mu gën seen julli farata yi parce que seen julli farata yi dañ koy julli ci tiim wa qiraatihim lil quran seen jàng alquran danañ koy def bii ci tiim waaye nag wa hiya moom jawharatul kamal boobu laa yaqra'uunaha duñ ko jàng ñoom tijaani mukk illa bi taharati lu du ci laab almaiyati kay ka jag ndox fekk jàppuñ liñ ko jàpp taal duñ ko jàng te alquran ñu ngi koy jàng si tiim ñu ngi julli seen farata yi si tiim kon kay dañoo bëgg a wax ne jawharatul kamal moo gën julli moo gën jàng alquran qaala lahu dalika kadalika Yuusuf nabaali ne ko loolu de noonu la demee ndax alfaridatu farata waajibatun lu war la ala kulli xaalin ci lu munta demee farata dafa war julli farata mooy julli farata wa ajruha yoolam ba mawjudun alayha lu ñu fekk la ci moom dégg nga mawjudun alayhi kon lu ñu amee la ci tiim moom yoolu julli waaye wa hadihi salaatu julli gii ngay wax laysa bi waajiba du lu war xam nga julli dafa war yoolam da nga koy am boo jàppee ak boo tiimee waaye mu ne ko jawharatul kamal warut wala ajra laha ila maa taharati doo am yool ba lu dul ci laab ak ndox waaw laab ak ndox nga koy xamee loolu nag bu fekkee da ngaa bëgg a wax ne mooy tigtale ne moo gën julli wala moo gën alquran mu ne ko ala tara xanaa gisoo yow ibnu mayaaba ne an naa ne ko ñun julli di nu salli ñu ngi julli danañuy julli alfaridata farata bi tayammum ci tiim da ngay julli tisbaar wala takusaan wala timis wala gee ci tiim ndax ñàkk ndox waaye wala nu salli duñ julli bii ci tiim an naafilata naafila duñ ko julli ci tiim bi wal faridatu te mbir moom farata afdalu moo gën naafila léegi nag naafila bi nga xam ne moom feeg jàppoo doo ko def dégg nga moom doo ko julli ci tiim te farata da nga koy julli ci tiim kanaa kon naafila gën farata mu fekkee jawharatul kamal doo ko jàng ci tiim bala nga koo jàng da ngay jàpp si loolu nga bëgg sukkandiku ne moom lañ gënale si kaw julli ak jàng alquran parce que duñ julli farata lu dul dañoo
dañoo bu ñu julli farata kon mën nañoo tiim julli farata waaye bu ñu jàng seen jawharatul kamal duñ ko jàng lu dul si njàpp bu dee loolu nga bëgg a wax ne loolu mooy tegtale si tijaani ne jawharatul kamal moo leen gënal alquran kon kanaa julli di itam naafila moo leen gënal farata parce que farata dañ ko julli si tiim waaye naafila dañ ko julli si tiim waaye kanaa ibnu mayaaba waroon naa noppi waaye ba tey xaala ibnu mayaaba waxaat ko ne ko ra'aynaahum gis nañ leen ñoom tijaani yafaaluuna ña ngee def maa yuxaalifu shara lu teg sharia aydan ba tey qaala lahu wa maa huwa waliyaadu billahi loolu lan la ti la yow ibnu mayaaba qaala ibnu mayaaba na ko li anna diina ngir ne ko diina lislaam jaala lanaa defal nañu mutafariqiina ñuy ay way tàqalikoo mujtamiina di way dajee danañu dajee di tàqalikoo bila taxwiijin si lu dul benn baas maanaam si lu dul xewaj waaye ñoom tijaani ñoom wa xawaju ala anfusihim ñoom ñoo sonal seen bopp bi wirdin ci wirdu min awraadihim bu bokk seen biir wirda yi woo xam ne laa yaqra'uunahu duñ ko jàng mukk ilaa bi ijtimaai lu si dajee wa taaliq ak ci taaliq def géew bu fekk defuñ géew dajee rek duñ ko jàng te ñun pourtant l'islam may nañu ñu dajee jaamu yàlla may nañu ñu tàqali ko jaamu yàlla mën ngaa julli si kër mën ngaa julli si jumaa ja si lu dul benn xaraj waaye ñoom tijaani ñoom fexe nañ ba def xaraj ci seen bopp ba nga xam ne am nañ si seen wirde yoo xam ne duñ ko def lu dul si mbooloo wasi mu ngi bëgg a wax wasifa di Yusufa Nabaani qaala lahu Yusufa Nabaani ne ko baxin iskay haadihi lubtatun zaharat nubuwata nabii sallallahu alayhi wa sallam lii mooy point bu feeñal nubuwaag yonent sallallahu alayhi wa sallam waaw is qaala li qawmihi parce que yonent dafa waxoon sahaaba yi ne leen ida marartum bi riyaadil jannati fartau qaalu wa ma riyaadul janna ya rasulallahi qaala xelqu dikri dégg nga yonent ne leen xelqu dikr walam tuujad yonent dafa continué hadis bi mu ne walam tuujad tilka alxelqa fi millatin min almilali ila millatina haadihi dégg nga kon fa zaharat nubuwat sayidna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa wilayat sayidna ahmad tijani radiallahu anhu ne ko gis nga loolu ngay wax noonu wérdoo nga xam ne duñ ko dajee lu si mbooloo ndeysaan loolu moo feeñal nubuwatu yonent ci kaw nubuwa yëpp moo feeñal ngëneelam ci kaw mbooleem yonent yi parce que yonent moo ne woon sahaaba yi ne leen bu ngeen rombee dégg nga riyaadul janna benn tool dër si tool dër aljana yi na ngeen fa forootu na ngeen fa sàmm qaalu wa ma riyaadul jannati lan mooy riyaadul janna yonent ne leen mooy géewu zikkar yi géewu zikkar nag mooy ay jullit ay nit dajee di zikkar def mbooloo yonent nee na walam tuujat tilka alxalqa fi millatin min al millali ila millatina loolu benn xeet benn yonent yàlla mayutoon leen ko loolu si suñ xeet ñun yonent sallallahu alayhi wa sallam kese la xam mu ne ko kon haadihi ila millatina haadihi kon fa zahara nubuwwat sayyidina Muhammad loolu mu ngi feeñal ne kon ñay def géew ñoom ñuy tiktala na ñoom ñu si xeetu yonent bi parce que loolu xeetu yonent lañ ko jagleel lañ ko beneen xeet ñoom ñuy dajee ñoom di zikkar kon ñuñ koy dëgg-dëgg ñooy wane ne ñoom ñoo nekk si xeetu yonent te loolu itam mu ngi wéral wilaaya Sayyid Ahmad Tijaani radiyallahu anhu waaw parce que nekkul lu yàlla mas a jagleel benn xeet bu dul xeetu yonent te boo xoolee dajee di zikkar dégg nga Tijaani wax dëgg yàlla am nañ si cër bu rëy te loolu mooy xaas bi nga xam ne yoon si yàlla Muhammad rek la ko xeetam xam qaala ibnu mayaaba ne ko hada ma waraahu wara dëgg nag lii nag amul dara lu nekk si gannaaw dégg nga foofu la seen laaji amoon waaye loolu yëpp terewul ba tey mu continué si fi tëndikoom gi rek parce que danoon lambu Yuusuf Nabaani ba xam dana daanoom du daanu ba mu ko wëree ba sonn mënu koo daane nag mu naan ko hada ma waraahu wara waaye bu Yuusuf Nabaani génnee mbiri ne dem ñibbi mu continué asalam nekkoon parce que ku nam ma xaala ko rek ngay def kenn mënu si dara waaw xoolal dajee si kër gi nu mu ko naroon a sabootee rek ci masal wu mujj bi xoolal nu ko Nabaani tontoo rek ni ko loolu mooy feeñal may bi yonent sallallahu alayhi wa sallam parce que yonent la yàlla may aw xeetam ñuy dajee di si kër te mosu koo may benn xeet kon tijaani dëgg ñoo feeñal may gi xusuusi ak gi nga xam ne moom la yonent xam waaye loolu itam si lay wilaaya ak Sayyidina Ahmad Tijaani gi feeñee dëgg ne dëgg waa ji moo wér wilaayatu waaw mu ne ko hada maa waraa boo xam ne après nekkaan nga sa waraa di jéem a def dara te xam nga ne maa waraa waraa dara nekkutu si li nga nekk di def waaye xam nga ne li nga ne dara nekku fa dara du si dëgg parce que yow yaa wax fii ne maa waraa waraa waaw ba pare nag nga nekkaat sa waraa googa di ne da nga fa jéem a def dara looy def te yow nga ne maa waraa waraa moo tax Ibnu Mayaaw mi maam yàllaa ko namoon a xalak rek waaw ak ñu mel ni ñoom sax dañuy weddi ba xalak